bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa la ñuy nuyoo ñëpp di siyaare ñëpp di ndokkeel ñëpp sëriñ bi yónni na ay kàddu di wax ne mi ngi nuyu bokki taalibe yi di leen feddali ko rek sëriñ Tuubaa gi mu seq ak ñëpp sëriñ bi wax ne xam na ne fi mu nekk day namm na taalibe yi lool taalibe yi itam namm nañ ko lool te ànd ak ñoom liggéeyub sëriñ Tuubaa bi rek mooy yitteem xanaa nin ko bokk xamandoo lii fi suñ boroom jaarale tam nekk fi daaw ba ren ñu di ko wooyee mbas mi muy wér jàngoro ji fi jaar jàngoro ji nag daaw ba mu fi egsee suñ jël na ci ay matuwaay yi mu ci war a jël yëpp ca saayir ak ci baatin kon ne xam na ne ca saasa la ci daa def ñaar téeméeri million muy saayir si waxoon itam ne ñi yor wàllu kër docteur yi di saytu wér doomu aadama yi li ñuy santaane nañ koy sàmmonte ak moom te loolu weesuwul ni mu ko waxee takk tàmbalee ko ci takk masque yi ñu gis ñëpp mu di ko takk tàmbalee ko ci raxas loxo yi ñu gis ñëpp mu di ko def ba ci dandante bi loolu taxoon na daaw ba mbas mi ñëwee màggal yëpp saison lu mel ne màggal Kazu Rajab màggal daal mooti ñu soppi woon defin wa wàññi xumbin wa ba ñu àggee ci koor ga ñu wàññi woon defin wa soppi ko nañ daan joxe ndogu ñu soppi ko lépp di bàyyi jàngoro ji xel ba ñu àgg ci koor ga ba ñuy dem ba mu yàgg mel na jàngoro ji daaw am woyof am ci xew-xew yoo xam ne ba mu xewee mais yowaatu nañ as lëf ci xaw koo yokk tuuti ba ñu weesoo loolu ñu demaat ba weesu Magal Tuubaa weesu gàmmoo mel na jàngoro ji daa yéegaat sëñ mi ne kon wattandi ko waat jotaat na nañ ko defoon daaw ba muy door a song te amoon doole wattandi ko waat gi nag kon mooy gën a soññewaat ci liñ ci war a def ci li ñuy wax mesures barrières yi te loolu sëñ bi waxoon na ci wax la woon na ci Cheikh Bass jamono yee ci ginnaaw it mu wax la woon mi kàddu yoo xam ne daa waxoon ne daayira yi ak siyaare yi nañ ko taxawal ba mbas mi wàccaat mu waxoon ne weeru janvier wi amoon na yéene nañ mujjandiku bu weeru tolloo ci dee bu fekkee mu wàcc ñu tàmbaliwaat yàlla mi dogal nag moo dogal bi weeru janvier yi dee février bi dugg mu mel ne day gën di am doole rek di gën a diis sëriñ bi nag boobu ba léegi ñu bari ñu ngi yegg seeni addiya war ko jébbale kilifa yu bari ñu ngi bëgg a ñëw ci moom baagi ci kër yu mag yoo xam ne ña ko jiite woon dañoo wàcc ne doo toog ci kër yi war a egsi ci moom te loolee boobu ba léegi jàppandiwut sëñ bi nag di cee wax ne da ciy jéggalu bokki taalibe yi te ñu xam ne yéeneem jëpp mooy ànd ak ñoom liggéey bi xanaa rek kon da koy booleeg ak ñaan li woyofaat bañ mën ko àndewaat nañ ko daan ànde mu ne woon nag kon ginnaaw fa amoon yéene weeru janvier bu dee ñu tàmbali te bi mu dee mbas mi mu mel ne lim yi day yokku mu ne kon nañ muñandikuwaat baat boobu la ko wax nañ muñandikuwaat ab as ndiir tey ñaan mu gën a woyof saa su woyofee ñu gën a yolomal ba gisee gi mën a am waaye ginnaaw bi weeru janvier bi dee ñu dugg février bi daal gis na ne lim yi day yokk waxtu bu nekk moo tax mu bëgg nag kon siyaare yi itam ñu bañ koo gaawtoo te muñandikuwaat ba mbas mi yor woyof te ñaan mi dem ba mu jeex tàkk taux yi ni muy yéege fan yi ñu ko yéege déggandoo te moom day waxal boppam ne jàmmi bindee fi rek jàmmi taalibe yi rek moo ko ñor lii muy wax nañ mu jëndikoo li muy takk lépp yërëm bindee fi ak bëggal leen jàmm ak bañ rek luy law ci biir bindee fi moo tax luñ ne mooy tax du law rek mu ne na kon ne loolu nañ leen ci fekk boole ginnaaw bu ñu jiitalee ñaan gi ba noppi xanaa kay sëñ bi doon wax rek lu fi jaar loo xam ne da koy ñaan taalibe yi xam na ne dañ ko may sax
ndax lu baax loo xam ne ñëpp koy rafetlu mu mel ne sëñ Bassirou Anta Niang mi jiite njabootu maam Thierno Birahim jamono yi sëñ bi doon rafetlu ci la tolloog sëñ Abbas di wàcc ba sëñ bi ñaanee nañ ko may nag sëñ Bassirou Anta Niang boobu ba léegi mu toog moom njabootu borom daaru gépp sëñ Bassirou Anta Niang bis bu set mu yónnee ñaan sëñ bi ne ba sañoon daal yëfi borom daaru yi mu yor dana ko jébbal Sëriñ Tuubaa ndax ñëpp a ngi egsi ci moom te moom mën na ko egsi ci sëñ bi xaw naa di si moom ñaan na ko nag weeru yàlla teg ndax bu janvier door teru ba bisub na ba tënga ni mu di ko ñaan sëñ bi ni muy wax ñëpp mu di ko wax ni te ñoo negg ni ko tuuti rek ndax yëf yi woyof ndax jàmm rek am solo donte xam ne siyaare bi du xañ a jàmm bi ñu gën ko yàggee nag sëñ Bass di ko sàkku nag sëñ bi ne ma ginnaaw sëñ Bass boobu ba léegi mi ngi koy sàkku te liggéey bu toll noonu muy kër maam Thierno Birahim ci kër sëñ Touba mu ne daf koo bëgg a jébbale daf koo bëgg a jokkale sëñ bi loolu sëñatu ko te kon nañ ko may mu ñëw jébbale loolu waaye ci biir bi ko sëñ bi may jébbale gi ci la sëñ bi waxaale ne jébbale ba noppi nag nañ wéyal santaane gi mu santaane ci néggandi ko waat ab diir ba yëf yi dal mu wax ne bisimilah leeralu sëñ Bass gi rek la fi doon jaarale ndax bu waxee lii ñu daal di gis ne sëñ Bass ñëw ne day duñ te leeraluñ lu tax mën naa jaaxal keneen wala ñeneen jàpp ne kon daa far ubbi wala ñu jàpp ne am na ñu mën a ñëw ba tey waxatu ne ñuy bàggante ñëw duñ ko gis la lay bañ xam ne daal sëñ Bass moom weeru yàlla mu di ko sàkku yor njabootu borom daaru gépp mu ne ko woon kon na ànd ak ñu néew ñëw jébbale loolu te ñu wéyal déclaration bi ñëpp dégg ko ne nañ mu ñëndi ko war siyaar yi ba jamono soppiku ba mu dal ñu door ko wéyal loolu la ma waxoon ne kon naa ko waxaat ñu waroon a ñëw jébbale tey liggéey war a siyaare si ak kilifa yi war a jokk ci ak ñëpp ñu mayaat ko rek mu gën di ñaan boromam ci barkeb Sëriñ Tuubaa mu jeex bañ mën a wéyal liggéey bi waaye fan yi ñu malaat ko képp koo xam ne dégg na kàddu yi na ko jottali moroomam ne sëriñ bi nee na nañ ko mayaat ab diir néew ma nag ba nangami fan néew ma it ba waxtu sangam dafa ne nañ muñalaat ab diir rek nu muñal jàngoro ji mu woyof kon xam na ne mi ngi ñaan boroomam te xam ne li mu ñaan boroomam dana ko may ci barke bi Sëriñ Tuubaa waaye nag kon nun buñ ko yàkkamte nañ ko déglu moom rek moom lu ci war dana ko def lu ci gën dana ko wax te niin ko bëggee moo nu gën a bëgg yéen yor seen i addiya bëgg ko andi moom it mu dëgg ma liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi bu sañoon kay ñu andi addiya mu def ko ci liggéey bi ba ñu taxaw te liggéey bi ñaanul yàlla mu taxaw te du taxaw sax waaye nag nan ko fekk ci lii mu wax lii andi jàmm ndax jàmm rek la bëgg jàmm yi ñëpp la bëgg yërmande ñëpp la am kaaraange ñëpp la bëgg ndax képp ku nekk ci moom ngay yaakaar sa kaaraange ginnaaw lu waaye duy metti nit mu bëgg ñëw ne bu ko sëñ bi ñaanalee da gëm na ne dana tàggoog loola kon sëñ bi itam wattandiku ci jaamu yàlla bokk moo tax bëgg ñu wattandiku kon nag ku dégg kàddu na ko jot li mu sa morom sëñ bi ne nañ ko muñalaat nañ muñalaat jamono ab diir ba lii woyof mu tàmbaliwaat liggéey bi ànd ko yéen nam ko àndee woon ak yéen moom mi ngi ñaan suñu borom jëlee fi mbas mi ci barke bi Sëriñ Tuubaa noonu taalibe it noo ngi koy ñaanal mu nekk fi liy jeex nu wéyal ànd ak moom liggéey bi di ko jébal suñu liggéey bi sunu liggéey mu dina ko defal ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa ba mu am ndam nu ànd ak moom ndam la nu ànd ak moom ci lépp daje tawfeex Sëriñ Tuubaa ci lépp wax yooyu la ñu yónnee woon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu